asalaamaaleykum wa rahmatullah. tey nag xam naa damay indi ñaari baat wala ma ne ñaari aay rek yoo xam ne nit ñi dañ koy faral di yàq. duma wax ne nag yomb na ndax xëy na ki nga xam ne jàng na ko mën naa yomb ci moom, waaye ki ko jàngul mën naa bañ a yomb ci moom. waaye dama ci bëgg laa biire ñenn ñi nga xam ne xëy na seenum jàng soriwul ba dañ koy faral di yàqu lu bëree bëri te dañuy bëgg di ko wax, rawatina buñ leen tàggee ku faatu. lu mel ni kullu nafsin dhaiqatul mawti nga xam ne yaakaar naa ñëw na ñett yoon ci alquran. bu njëkk bi mi ngi ci Ali Imran ci isbu yastabsiruna, beneen bi ci topp mi ngi ci lanbiyaa yi ci isbu iqtaraba, beneen bi ci topp mi ngi ci ankabuuti ci isbu wala tujaadilu. muy kullu nafsin dhaiqatul mawti, kullu nafsin saaiqatul mawti. boo defee kon yow mi ko daan yàq nga bàyyi ko xel, ndax fii moom ni ko Sénégal di yàqee léeg da ngay dem banaam xanaa ak tayteel da ci am, waaye xanaa waruñ koo mën a réeree noonu. waaye nag li ma ko waxee woon sànq rek, xëy na nit ki lu mu jàngul moom mooy loolu, waaye daal ñu xamee ko noonu ndax alxuraan dafa ëpp yàq. kullu nafsin saaiqatul mawti mooy comme ni ko wolof di firee rek daal ko noonu lay firi. kullu nafsin saaiqatul mawti bakkan bu mus dina mus day. kullu nafsin saaiqatul mawti bakkan bu man di doon dina mus dee. beneen bi mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. boobu tamit dañ ko yàq lool sax ngay dégg mag mu koy wax daanaka ay reede la jàpp, daanaka léeg-léeg ñu tàggale ko faatu, waaye boo taxawee na ko waaja di waxee day mujj ay reede la jàpp ba boo xefee di nga xaw a fàtte sax ni da nga doon yëgle ko faatu ngir nin koy yàqe. muy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. nga tàmbalee aaya ba tàmbalee ci alladina ida adaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. maa nga ca suratul baqara ci isbu sayaqul, jàpp naa ne benn yoon la ñëw ci arfaan, kon loolu ñu xame ko noonu. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mooy rek ci yàlla lañu bàyyi ko te ci moom la ñuy delluwaat. maanaam képp koo xam ne xëy na mënta wax baat yooyu na ko wax ci din ko firee rek, waaw moo gën di yàq alxuraan bi. ak laa biir la ñeel mbokk yi nga xam ne xamun baat yooyu.